Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko xam ni fàttaliku Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy fàttaliku mboolem nit ku baax ku fi jaaroon rek waxtaane ko mooy waxtaane gaa yu baax yi, waxtaane ko mooy waxtaane lislaam, waxtaane ko mooy waxtaane jikko ak melokaan yi lislaam gërëm. ndax mboolem luy mat rek ma nga ca moom ci coobare yàlla tànn ko waajal ko melal ko na mu mel, doon koo xam ni yàlla rek ñu ko mën a fayal ndax jëfam. te mën nga wax ni jëfam it ci la lépp sottee rek, ndax Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu waxoon na ni ko ci naal yu mu ko fi bàyyi doon ne ko waxtu woo ko defee lépp lu ngeen tàmbalee ci dinaa ko àggale, te mu gën caa siiw mu gën ko caa ñor muy indi sëriñ bi Tuuba. sëriñ bi wax ko ne ko tamit ni waxtu woo xamee ni amut dana mel ni musuma leen a woon a demal fenn. kon nga déggee ci ni rek bépp ndam lu ñu am rek ba ëdd nay tukki, bépp ndam lu yoonu murit am jàpp na ni sëñ Tuuba ko àggale. te àggale sëñ Tuuba googu yi tamit ñoo ngi ko amee ci naal yi mu wàccaloon sëñ Mourou Moustapha te ni ko waxtu amee lépp lu ngeen tàmbali dinaa ko àggale. kon moom ameel nañ ko ak cant goo xam ni cant ga mën na am fu mu tàmbalee waaye warta am fu mu yem. doon jàmbaar, doon it boroomi jegle. ay jëfamit mënee su ko lim, ndax indi gi sëñ Tuuba rek doon na jëf joo xam ni moom la ko yàlla jégleel. muy jëf joo xam ni ba mu amee la am du amati ba ëdd na tukki. ñaaril ba taxawu njabootu sëriñ Tuuba gépp ci taxawaay ba gën a rafet. kenn ku ci nekk nga gënal ko boppam, gënal ko ak njabootam, gënal ko li mu am lépp. te loolu di taxawaayu kilifa, di taxawaayu taaw, di taxawaayu koo xam ni waajuram dem na bàyyi koo ki tuut tànk yoo xam ni moo leen tene ca zahir. Cheikh Abdoul Ahad wax nañ ni daana wax ni Serigne Cheikh ak Serigne Mbacké Madina ñoom a mag, waaye man la Cheikh Mouhamadou Moustapha njëkk a sampal kër. te jëfam yooyu ci waa kër Sëñ Tuuba yi boo koy lim daanaka mu mat sëkk ab taxawaay, mat sëkk ab jëf. doonoon tamit koo xam ni dangay xam ni ak njàmbaar rekk a ne ci moom, jom rekk a ne ci moom. waaye moon ngaa wax ni sax ñoom moom lépp luñ bëgg ëllëg na àllaxira sëñ bi fàggul neen ko ba noppi. ndax bokk na ci seeni jagle Cheikh Ahmadou Moustapha di njabootu sëñ Tuuba gi. wax nañ ni Cheikhul Khadim mos na ko woo Cheikh Mamadou Fadl, woo Serigne Ndam Abdourahman Lo, woo Serigne Bara Ñang Jeebi. ñuy ñeent sëriñ bi yebal leen ci néeg boo xam ni néegu juróomi koñ la. neen koñ ba farek penku nag ba féeteeg penku na ngeen ma ko fa bàyyil. buñ ñëwee kenn ku ci nekk jëlëb koñ toog, bi ko baax egsee daal di nuyoo ñu daal di koy fay, mu daal di jawali ca wetu penku ba.
bi mu àggee suuf moom ku baax ki wax nañ ne mu jël juróomi baaraamam yu tedd ya teg ko ci suuf bës ko ba mu marqué ne Mouhamadul Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga lu ma jublu ci lii si amunu sa tontu ko ca tontu yu tegginu ya te amuk taalibe ne ko Mbàkke boo ñu xamalee ñu xam maanaam boo ñu jàngalee ñu xam. sëriñ bi wax ko ni ko dama bëgg jotaay bi julli juróom doon ca seede ne ko Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko fàggul naa leen li des ci àddina ku ngeen fi dajeel yéen a ko gën bàyyi loolu de xanaa jenn waajur musu ko fàggul doom ja ñu ni ko déedéet mu ne Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko fàggul naa leen seen tey june dana gàccal seenu démb loolu de xanaa wut kotu alal mënalu ko doom ja ñu ni ko déedéet mu ne Mouhamadou Moustapha mu ni Mbàkke mu ne ko fàggul naa leen seen ruux waxtu wa teqalikook seen yàpp yaram ma tàbbal aljana te aljana jëma leen di dugal yàlla bindut ju ko dàq waaye bu bindoon ju ko dàq ca joojee laa leen di dugal te àjjana jooje bu ngeen ci àggee ñaari tur yu dàq seen tur yi du ngeen ko ci fekk te mooy Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadl kon yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla dotti xéewal ca kawam ak ngërëm ca kawam te bisam bi yàlla defal ñu ci ngërëmal yàlla defal ñu ci tawfiix defal ñu ci jàmm def ko ci réew mi def ko ci àddina bépp may mboolem jullit sécurité may mboolem jullit mucc ci barke Cheikh Ahmadou Moustapha wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu